maka xam pire ah rappeur la rappeur da moy rek di saga nit ñi nday bi yon nak dafa ëppal saga afrique yépp koy jey koy kon ki ñi ngal ngalé ne pe rappeur hey ko fi saga ci ñu toj sa hey jey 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 bu ñagalé koy yow néré mi limu wax man ma xam dara ndax Donald Trump mi wa man ak bayam ay couleur la ñu rappeur bu mag la international waaw rappeur la.